vous êtes exposé à travers le monde. Manam bo len duggé ci Facebook rek xamal len ni monde bi yépp ngi len xor. Kon nak lu ñu mel day bax sa sumé ñu len di wax risque yi ci nek. Donté l'accès à internet c'est un droit universel. Donté muy goor du jigen ku ci na am nga droit am sa compte Facebook. Ku ci na am nga droit dugg ci internet bi def say recherche. Dafa am solo ñu wax len def len attention ci réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi ay risque yu grave da ci am. Des menaces da ci am. Surtout les jeunes filles. Parce que ñom moy ñi nga xamanteni sa sumé bu ñu tuddé les risques des enfants. Si mu xel mën na dem ci ñom ndax la protection des données personnelles bo leen ko déggé moy seen données yi nga xamanteni mo leen di identifier ñu jël ko wasaré ko ci espace public bi lolu ñu Sénégal xamuñu ko Sénégal dekk kersa la Sénégal dekk yiw la Sénégal dekk dignité la Sénégal dekk warmal la yoyu boko génné ci valeur yi Sénégal day melni ñepp ñun nak suñu valeur yoyu mo ñu wara guidé ba sa suñé lepp lu ñuy dugg nañu jël suñu valeur yi ñu jité ko ci biir té lolu motax même ci internet bi ma leen di ñaan ngeen duggal ko ci bu leen nangu perdre sen dignité ci internet bi bu leen nangu dindi sen worma ci internet bi bu leen nangu réseaux sociaux yi dindi sen ngor bu leen nangu réseaux sociaux yi dindi sen sudura ñun jigen yalla mo ñu sutural donc sutural bobu faaw ñu jëm ko topoto jëm ko japp fuñu mëndi nekk ñukay wone internet bi bo leen ci deful ndank dina dindi suñu sutural ñun jigen ni ndax sutural nit wéssi wul nga jël ay données personnelles manam namuy dundé nga tek ko ci internet bi sa su na ngeen dégg ñu jël nit tek ko ci téléphone tek ko ci internet bi jël photo tek di wax yo xamanteni kenn mënu ko dégg sa su na ngeen dégg ñu ni diw dafa yoré sama photo té bëgguma mu génn kon def leen attention ci seen téléphone yi li ngeen ci duggal xol leen ko ndax bo leen ko xassé ba posté fenn rek wala ngeen envoyé ko kenn rek rëcc na leen xamatu leen fi mu yam té loolu dafa am ay risques graw ci yeen kon ma koy wax surtout les jeunes filles def leen attention encore attention avec une meilleure utilisation de internet bu leen nangu jël seen photo diko partager bu leen nangu jël seen audio diko partager ndax yeen seen avenir mo ci dépend bu suba bu sa photo génné fekk photo ba na nga bëggoon mel meluko di nga rusa dem jàng école di nga rusa xol niyaay di nga rusa xol baay di nga rusa xol bajjan té lolu day tax sa avenir yaqku bu leen nangu mukk ñu photo leen seen photo bu leen tan nga jël diko partager ndax bu suba bo démé école ku yoré téléphone mëna am sa photo té lolu day impacter sa avenir kon dama len di wo xalé yi encore une fois plus de conscientisation madame bu len nangu ñu partage sen photo bu len nangu sa ñu photo len bu ñe waré photo ci téléphone né len dédé ndax photo ba xamu len fu muy dem faites attention risque yi nek ci internet dafa grave té ay xalé ñu ci yatt sen aduna internet bo len ci mën jëfëndiko pour jang tégg len ko lolu c'est un cri de cœur bu ma len di jox yeen xalé yi et je pense que deug ngeen ko te bu soba yalla sensibilisation dina yok ndax état du sénégal nak dafa taxaw pour and ak yeen pour xex sen droit pour xex sen ak ak sen yelleuf mais également pour protéger len lo len xamni risque la manam gis ngeen ko yor sen photo te bëgg len photo bu genn ñew len ngeen signaler ko sen téléphone yaay bo len ko jëlé ngeen def 116 dina am ku len wuyu ngeen wax ko ni ko diw dafa yéré sama photo té ñu ko bëgg partager bo leen ko waxé ñun dinañ mëna yegg ba xam diw moom kan la té war ñu def ko donc dama leen ñaan ngeen gëna xam seen droit ngeen gëna xam également les possibilités yi leen jox la ligne 116 jigéen ñi ñoko moom mais aussi xalé ñoko moom képp ko xamanteni rek xam nga ni am nga benn violence bo féké wala lo xamanteni dundu nga ko té mëno ko wax wotel dinañ la wuyu tété la and ak yow ba nga génn ci loolu loolu nag moo nekkoon tey message ma bëggoon lancé encore une fois di sant ñëpp sant la presse locale comme la presse nationale mais sant également sama jeunesse bi nga xamante ni dañoo ñëw jàpp ci bis bi gis naa leen gis naa femme yi gis naa les écoles
le corps enseignant, gis na l'encadrement. Félicitations à yeen parce que nak lu way wax ak yeen la xalé mënul dara lu mo xam dañ ko ta def. Donc félicitations à travers Aissatou Gueye yeen ñep ci li ngeen ni def suba ak ngone pour jang suñu domi pour que suba ñu mën ñoo relayer. Monsieur le gouverneur, lool la amone pour wax.